asalaamaaleykum may présenté wu man la Idrissa Ba nekk président jeunesse mouvement Rafat bu ñu waxee Rafat nag rassemblement des forces actrices de développement la fii si commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab tey nag suñu jafe-jafe bi ñu indi fii nii mooy àjjuma dañ fay ñëw ñu gis ni benn bus dawul bus yi dañoo grève lu waral bus yi grève mooy dañoo am ay tëli yu bon dañoo defaral tëli sans canalisation ñu gis ni tëli yooyu noonu dara baax si ay kàmb la bus yi grève ñun waa Rafat ñu ne ñun yoruñu dara amuñu ndomba tànk amuñu dara mais dinañ jël suñu moyen boobu wut ay garawaay ay camion ñëw chargé ko fii nii fatt pax yi nga xam ne moo fi nekk parce que ñun loolu lañ mën a essayer askan bi parce que amuñu benn ndomba tànk parce que Rafat ku ko xam ko si développement ak social fii si commune Tivaouane Peulh Niaga parce que tey mbedd yi taa bëri na waa Rafat nga fay gis tëli yi taa bëri na waa Rafat nga fay gis kon waa Rafat ñoo yërëm commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab te ñun heure bu commune bi amee problème waa Rafat ñooy teew amuñu benn maire bu ñuy teewal fii amuñu tamit benn député bu ñuy teewal fii gisuñu député gisuñu maire ñun chaque jour waa Rafat ñooy taxaw ci jafe-jafe commune bi parce que boo xoolee commune bi ñu si bëri ay ndoxu teen la ñuy naan ak ay ndoxu pompe te loolu war nañ ko dépasse ñun suñu commune war nañ dépasse tamit ay sareet di jël ay nit di leen jàllale loolu ñun suñ commune war na ko dépasse parce que commune bi boo xoolee commune yëpp moo nekk commune bu gën a dellu ginnaaw si commune mais nag lu waral loolu ñu am ay njiit yi nga xam ne yërëmuñu askan bi lu tax yërëmuñu askan bi parce que dëkkuñu fi ku dëkk ba Ngor mënul defar fii dara Tivaouane Peulh dañuy soxla ki nga xam ne day dëkk ak askan bi xam seen jafe-jafe mun ko saafara le président El Hadj Abdoulaye Diong fii la dëkk si ndoxu pompe yi lay naan te xam na jafe-jafe yi nekk si commune bi moo tax ñun jeunesse bi ñu ànd ak moom parce que kooku moo taxaw pour changer jafe-jafe yi nekk si commune bi. tey bu ñu ko doon mandat ga mënees nañu wax ni Tivaouane Peulh am nit la bu soxla yére daal. ci li nga xam. waaw looloo am sax si commune bi parce que boo lambee tey commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab fépp am jàngoro tey Nomara tey tëli central la moo tax tey waa Nomara jug mais tey boo xoolee commune bi fépp am problème fépp amuñu ay hôpital ay poste de santé la ñu am amuñu ay marché amuñu dara amuñu place publique amuñu terrain football dara amuñu ko te jeunesse su commune bi ñoo gën a sonn parce que amuñu liggéey moo tax agression bi bëri fii nii parce que jeunesse bu amul liggéey pour jàppale ay waajuram agression rek lay def su fekkoon nag jeunesse bi dañ leen encadré bañ am tey métier dinañ mën a jàppale seen waajur boobaa commune du am ay agression ñun nag dañoo sonn moo tax ñu bëgg ñun lu ñuy wax nii mu jàll ñu saafaral ñun suñuy jafe-jafe. mu am changement daal mu am changement loolu lañ bëgg te tamit damay wax leen état bi fi ne bu changé wul lii suñu jafe-jafe bu fi Rafat ñëwee dina changé jafe-jafe commune bi waaw parce que tëli daa am lu jiitu tëli canalisation moo jiitu tëli ñu defal ñu tamit ay pavage yu bon yu nekk fii si commune bi te pavage bi ñu ko waxee canalisation mooy jiitu kon ndoxu taw bi bu ñëwee kër jàmbur la jëm waa Tivaouane Peulh sonn nañ waa Nomara sonn nañ waa Sokabek sonn nañ wax dëgg yàlla. transport dañu gis ne que dëkk boo xam ne bu amulee yoon bi bu taxawee lépp dina taxaw tey ji bu amoon tey urgence ak yoon bi ni mu mel ni gëm naa ne urgence ba balaa moo yegg fi mu jëm mën na indi beneen affaire bu gën a maara day taali. El Hadj Abdoulaye Diong président Rafat dañu gis que ni bi mu fi ñëwee ba tey si social lay dox amul benn nombal tànk ci wàllu mairie bi mais ak ay propre moyen wa mu ngi def li mu mën mu ngi ñu jàppale ci wàllu santé bi ci wàllu route yi ci wàllu éducation assainissement ak ci wàllu dem beeg dikk bi. salaamaaleykum maa ngi tudd Cheikh Malick ñu gën ma xam si Milk nekk porteur de voix biir Nomara en même temps nekk si mouvement bi nga xamante ne muy parti Rafat ñu nekk jeunesse bi di jàppale ki nga xam mooy suñu président Abdoulaye Ndiong parce que gis nañu actes yi nga xamante ni mi ngi koy def ci koñ bi et en plus social lañ ko xamee di def ay actes yu naaj si koñ bi kon donc bu ñu gisee ku mel noonu di def loolu mënuñu lu dul jàppale ko parce que boo xoolee gis nañ fi tamit ñun bëri nañ fi ay problème ci dem ak dëkk bi am nañ problème looloo ñu waral tey sax ñu rassemblé wu pour wax lu ñu metti muy que ne au niveau fii Tivaouane Peulh dem ak dëkk bi dafa metti gis nañu fii bu tawee rek dañuy am problème parce que suñu papa yi doon ñu am fu ñu jaar suñu yaay doon ñu am fu ñu jaar oto yi tamit dañuy grève duñ dem ak ñëw day metti kon donc bëgg nañ aussi tamit ñu gën a bàyyi xel loolu noonu parce que loolu noonu tey jii suñu lu ñuy dund fii métti nañu trop quoi parce que mënuñu wax lépp parce que am na yeneen yu gën a pur yu nekk suuf muy que ni si yi nga xamante ne am nañ ko fii am nañ fi ay par exemple poste de santé bu fi nekk ba ñu dem ba bëgg ko jaay ñu jug pour bañ loolu noonu te ñun fii lañ dëkk fii tey jii bu fi suñu yaay wala kenn di am problème accouchement ci ay charrette ngay yéeg te loolu dafa metti
da ngay toog ba guddi sax nit fëgg nit na ko jugal yóbbul ma diw parce que mi ngi accouché parce que loolu dafa metti dama dëkk bi metti na fii nii en plus gars yi jël suñu terrain yi njuuj njaaj di jaay loolu lépp dafi bëri te ñun sonn nañ wax dëgg neex yàlla bëgg nañ ko ñu jàppale ñu te gis nañ tamit président Abdoulaye Diong moom mi ngi ciy dox di nga xamante ni di jàppale Namora kon donc ñun dañ koy jàppale ci lépp pare nañ tamit ci lépp ñun waa jeunesse Rafat kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax